mi nga xamante ni Omar ibn Khattab dem na fee ca Daaru Alxam ngir bëgg a gisante ki nga xamante ne ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ci noonu bi mu génnee buy dugg ci bunt bi bi mu fagee yonent bi yëbbal koo xamante ni mooy dem pour mën a xam kan moo nekk ci bunt bi. kooku bi ñu yornoo kat ne ko yaa Muhammad, Omar ibn Khattab moo nekk ci bunt bi de. Omar ibn Khattab moo nekk ci bunt bi. Hamza ne Omar ibn Khattab ne ko naam. mu ne ko yow yonent bi, Omar ibn Khattab mi nag di ngeen koy bàyyeek man. Hamza mooy wax bu dee jàmm la indi na fekk jàmm, bu dee ay la fi indi dem na fekk ay. ci noonu yonent bi sàkku ñu tijjal ko bunt bi. ci noonu lañ ko tijjal bunt bi mu agsee ci biir Daaru Alxam, maanaam mooy kër nga xamante ni foofu la musulman yi di daje. ci noonu yonent bi daal di ko xoj ci doq gi, maanaam comme ça mu yor kaala wala kolombu mu xoj ko ci doq gi, xoj ko ci ginnaaw, gësam ko ne ko yow Omar ibnu Khattab yow xanaa namoo yàlla wàcc bay namoo jóge ci musiba, maanaam pour olof yi gën a leer. yow Omar ibnu Khattab xanaa yow namoo jóge ci musiba yi nga xamante ni moo lay daal. ndax yonent bi moom jàppoon na ne Omar ibnu Khattab dafa ñëw pour xeex si, ndax xamoon na ne Omar ibnu Khattab bëggul woon li nga xamante ne nii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woote fee ci biir Makkatal Mukarrama. ndax Omar ibnu Khattab amoon na doole lool mais itam amoon na fit. sujaan boo ko déggee ci olof mooy ku jàmbaare. sujaan mooy arab yi macha allah. ginnaaw bi nga xamante ne Omar ibnu Khattab yonent bi def na ko noonu gësam ko. ci noonu Omar ibnu Khattab Hamza dal di jóg, yaa Omar, bu fekkee ne da ngaa indi jàmm di nga ñëw dinañ la may jàmm ba nga doyal sëkk, waaye bu fekkee ne nag da ngaa indi ay dinañ la joxe ay ba nga doyal sëkk ci sama jaasi ji laa lay reyee. Omar ibnu Khattab dal di tëbatam ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. moom kat seetlu na ne yàlla benn buur la te Muhammad mi alayhi salaatu wasalaam mooy ndawal yàlla suñu borom. moom seetlu na baati seede yi bu mu ko waxee ba noppi rek maanaam fépp ñoom ñëpp dañoo takbir def allahu akbar yàlla màgg na. Omar ibnu Khattab kon nii la def ba dugg ci lislaam. waaye nag Omar ibnu Khattab bi mu duggee ci lislaam nekkoon na koo xamante ne ni maanaam yéefar yi kenn ñemewuñ ko ndax ne nañu Omar ibnu Khattab dem na ba maanaam fu muy jaar seytaane iblis du fa jaar. kon Omar ibnu Khattab amoon na ak may ci côté boobu noonu. Omar ibnu Khattab am nañu ko jiitu ci lislaam, waaye moom yàlla may na ko loo xamante ne ni may ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, maanaam may na ko fépp foo xamante ni na fa jaar seytaane iblis du fa tëgg tànkam doy jaar foofu noonu. te encore Omar ibnu Khattab nekk koo xamante ne nii moom léppam ci jaamu yàlla la ba nu muy texee ummat ba muy nekk maanaam raisul muminin. waaw moom nga xamante ne nekk na njiit li saa borom def ko mu nekk koo xamante dafa àddulu, maanaam dafa maandu, dafa jàmbaare, te itam nangoo génne alal askan wi wuteeg président yi nga xamante ni mooy am ci suñu réew, mooy président yi nga xamante ni moom la ñu xam ni. Omar ibnu Khattab daaw ñemee lekk te gënul xool askan wi nga xamante ni moom la yëlëf di yor dëkk bi. mais su Omar ibnu Khattab benn suur gën di doxantu te c'est que gis benn xayma boo xamante ne ni seen soxna moo fa nekk fa ak njabootam, njaboot gi jooy. Omar ibnu Khattab ñëw laaj ko ne ko yow soxna si lan moo waral gone yi di jooy. mu ne ko boobu ba léegi de amuñ. soxna si wax ak moom ne ko yow kat fan yii yëpp yow sama góor fan yii yëpp amuñu lu ñu dunde, maanaam cin takkul ci kër gi. Omar ibnu Khattab ne ko léegi cin bi ma gis nii nag, mu ne ko damay tàngal ndox di xamb ba gune yi seen xel daal nga xamante ni dañuy tëdd nelaw ba suba ma defaat noonu, waaye boobu ba léegi amuñu lu ñu dunde. te Omar ibnu Khattab moom xamal na boppam ne moom mooy amirul muminin, maanaam kon moom
war naa moom mu toog xalaataat boppam ne moom kon li mu yëlif am na lu bëri loo xamante ni des na. nee nañ ci guddi googu la Omar ibnu Xataab gi tëdd te wérul li nga xamante ne nii moo di dekk bi pour mën a xam ñi nga xamante ne ni maanaam ñu ngi nekk ci danger non Omar ibnu Xataab pare dem baytul maal mooy kër gi nga xamante ne nii mooy keesu état gi fi nga xamante ni foofu la dund gi nekk foofu li ñuy soxlawoo yëpp foofu lay nekk mais wute na ak état yooyu wute na ak état yi ndax état yi bu fekkee état yi da nga leen di wax ñu yëkkati xaalis boo xamante ni météwul sa dund jox la mais bu dee ñooñu nag dañuy dajale nga xamante ni mooy mbay mi li ñu bay bâche u bele kii yëpp yoo xamante ne ni dañu koy aajowoo def ko ci foofu nga xamante mooy baytul maal. kii nag mooy Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu yàlla nañ ko yàlla fayal bi jaay Cheikhul Xadim barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. bu fekkee ne histoire yi neex na leen def leen ko ci commentaire yi ñu àndaat ak yéen ci yeneen histoire yu am solo jërë ngeen jëf.